ci chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk groupe wa aiddu lahum mastadaatum min quwa ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di amati mbégte ak kontaante ci ndam yi nga xam ne ñooy tegaloo ci lislaam te yàlla subhaanahu wa taala di ko jaarale te ci tasawuf wax dëgg yàlla li ñu tuddee baqiyatu salaf mooy ñu baax ña njëkkoon seen ndono ga mu ngi ci loxo suufiyanke yi ci lépp nag ndaxte saa su ne jamono mooy àtte jamono mooy feeñal loolu temps yee passé am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne teewoon na ci àdduna bi pour ñu régler ko suufiyanke yi ñoo ko régler gis nga jamono ji tamit alhamdulilah am na benn coup d'état bu am Niger loolu nag mu jur tiitaange lu rëy rëy ci Afrique ndaxte ña nga xam ne ñoom ñoo coup d'état dafa am benn groupe bu tudd ECOWAS mooy ñu koy tuddee CEDEAO réew yi ci bokk dañoo am seen ay kees am seen alal am seen doole ñu bëggoon nag ña nga xam ne ñoom ñoo coup d'état fële ca Niger kañ coup d'état mooy Mohamed Bazoum ñàkk coup d'état ñu delloo ko nguur ga suñ ko delloowul nguur ga du ñu yem ci ay sanction jëmee ci réew ma mooy ci côté économie mais dinañ dal ci seen kaw ci doole te kenn ku ne xam na ne loolu bu amee ña coy loru ñu ci ëpp seen yoon nekkul ci loolu ñoo ciy gën a loru mooy alal yu yàqu ak bakkan yu tuuru kilifa tasawuf yi jóg ginnaaw bi ñenn ñi di rumbanaat ci fitna bi nar naa takk te bu takkee ñun ñëpp kenn du ci mucc ndaxte yàlla moom loolu la wax ne fitna moom wattu leen ko bu ñëwee day umum lay nekk laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waaw kon ku tooñ ak ku tooñaa ak ku tooñu yëpp lu ñuy wax bu wow dina la kaare bu tooy ñii nga gis ni ñooy kilifa diine ya foofu ca Niger mooy Cheikh Mohamed Sanoussi ak Amir Kano nga xam ne yàlla def na ba loolu amee xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi alxaadimul umma doomu Alaaji Ibrahima Niass bu Kaolack def leen woo yebal leen jox leen mission ginnaaw ba mu leen waxee nañ jàng alquran ñu ñaan yàlla ci ay lim ñu ñaan yàlla musal leen ci fitna boobu di saxaar foofu mu bañ a tàkk ñu def ko ginnaaw ga mu yebal leen ca ña nga xam ne ñoom ñoo coup d'état parce que dañoo waxoon ne sax dañuy tëj seen jaww ji ña nga xam ne ñooy waa ECOWAS ñooy waa CEDEAO ñay négociation du am seen diggante te xam nga ne loolu baaxut mais ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Mahi yónnee foofu ñim yónni ñu dem waxtaan ak ñoom nangu nañ yu bare bari def nañ ci tarajo ñoom soldats yi Niger yi kon ala kulli xaal loolu sant yàlla la waaye tamit fële ca Nigéria nga xam ne foofu la ñuy naree pexe yi pour jëfandikoo doole ci Niger ndaje moo foofu lay amee mu yónniwaat fa Cheikh Tahirou Mbodj nga xam ne macha allah mun nañoo wax ne parce que dëkk ba boroom xam-xam ya tey moo fay mag waaye nekk koo xam ne macha allah réew ma bàyyi nañ ko xel lool Cheikh Mouhamadul Mahi mooy xaadimul umma du doomu Alaaji Ibrahima Niass bu Kaolack moom it daf ko yónni ca ñooña mu dem waxtaan ak ñoom pour ñu trouver solution pour négocier bañ a utiliser doole moom it yàlla def mu dem waaye waxtaan wa jur na njëriñ lu bare kon wala kulli haal ñu ngi ñaanal suñu kilifa yi yàlla leen fi yàlla yàggal Sénégal nag ginnaaw lii la ko yàlla cërale wax dëgg yàlla kon ñun am nañ yeneen yoo xam ne ni war nañ ko melokaanoo lu dul melokaanu ñoo xam ne nii bokkuñu ak ñoom jikko
kon yàlla yàlla yàggal fi suñu kilifa diine yi yàlla yàlla gën a taxawal. waaw moo tax suñ leen dégluwut àdduna bi ñu ngi leen déglu kon nañ ànd di déglu suñu kilifa yi ndaxte kilifa moom képp koo xam ne ni roy nga ko doo daanu ci yu bare yàlla dina la ci musal ndaxte kilifa dafay am yu muy rus a def dafay am yu muy rus ñu gisee ko dafay am yu muy rus ñu xamee ko ak yu mel noonu yooyu nag boo ko toppee comme que moom mu ngi rus yooyu feeñ ci moom yow it da nga koy moytuwaale bu boobaa topp bi nga ko topp ci yow it rus ñu gisee la yooyu ci ngay màgg moo tax da ngay jékki-jékki rek nekkaat kilifa yow it te xamoo sax fu mu jóge loolu lu la koy may mooy topp ndigal ak roy nit dafa war a roy nit dafa war a am kilifa du caaxaan de gars yi sax dañuy wax ne ko amul kilifa seytaan nekk sa kilifa yàlla na yàlla musal kilifa ak seytaane